salaamaaleykum góor gi Alioune Tine naa def tin ndëkk yi tey maa yaa ngi ci jàmm naka jabari maa kenn ma yow am nga soxna jékkoo ci demoom wallaay Agib maa ngi lay nuyu am nga 2 minutes sa taa am nga wallaay Agib merci beaucoup jëlaat naa fonction daal dama doon dallu rek wallaay Agib merci beaucoup damaa jël fonction mel ne ku la dégg nga naan vous avez l'impression qu'il se met en place un petit état pastéfien pastéfien kay wallaay Agib ndokk Alioune Tine yaa ngi fi woon ci gouvernement bi weesu agawuma ko nekkoo fi woon daal Alioune yéen lu tax ngeen réew mi mag ñi ñoom nee na réew mi du baax ay gone yu ndaw jóg na dañuy teg réew mi ci yoon doxal ko mu baax ngeen na du ci daal pourquoi s'il vous plaît question damay laaj rek Alioune Tine yëg nga ne Mame Mbaye Niang fu mu nekkee ministre war naa faa mën a doon ministre man mi golo kese la berki démboo Njaay fii bi Macky di campagne moo taxawoon ci kii di langaam maa ngi moom lu ñu wutale maa ko ëpp xam-xam foofu gën ko civilisé gën ko xam lu baax gën ko bëgg réew mi Alioune berki démboo Njaay fii gisoo fi Bassirou Diomaye Faye mi fal ay ministre yoo xam ne si nii ba mu leen falee leen doog a gis non question damay laaj s'il vous plaît ndax lan ko xam ne ñii seen compétence dong la xool xam ne ñii kat wàll wi nga xam ne moom la bëgg a développer réew mi ñii ci ëpp xam-xam wala ñii la ci gën a wóolu mu jël leen fa teg leen fa te yàlla rek tax te pourtant yaa fi dégg sa vote wallaay Achim son bouche ma oreille Zamou du ba taxaw fii na biñ koy fal ministre des sports xamul dara ci sport lim ci xamako ci néew bi nekk ministre la ko xam loolu pourtant taxaw wax ko yow yëg nga ne gouvernement Macky Sall bu du woon ak fal ki ma neex fal ñi ma neex fal samay bokk Pape Malick Ndour du mas a doon ministre ci àdduna bi lu mu xam wax nee ñu Amath Ndour fii lii la fi réalisé pourtant toog naa Macky ba Macky jeexal mosoo wax na Macky dimbali sa kii mënul daa toog problème yi gën a bëri wallaay Achim du jaaxal ma baamtuwaat ko ndokk Bassirou Diomaye Faye de doomu baayam a ngi fii ci kaso bi avocat la yaakaar pour génn bu doon kuy def affaire ñi ma neex wala ñi ma farandool ak ba Pastef lay xool ay bokkam lay fal jël ci parti bi fal def ko day liggéey fal bari goog day liggéey lu tax rek da nga watu nag parce que yoroo ji koy jëmmi kilifa nga yor mais doo kilifa watul bu dee yi nga bëgg nekk ci nga bëgg continuer di cultiver li ngay wax médiocrité ak naafekkisme te yow ma laaj la question yow dégg naa da nga doon def émission ci yeneen réew yi def nga yàgg ngaa dem ci réew mi yeneen réew yi en terme de conseil en terme de démocratie ban réew nga fi gisagul nit falu fa te ba mu paree jëlul waa parti wam fal leen wax ñu ci benn sital ñu benn question boobu laa lay bàyyil boo gisee benn gouvernement ci ñi nga dëkk yi nga mas dem conseil ku mas a folu jël beneen nit bu bokkul ci parti wam teg ko ministre wala directeur wala conseil wala nangam wala ka nangam ak li Diomaye indi ñu ñoo xam ne leer nañu du ay libalkat wala duñu ay sàcc nangam ki nangam ñu amul carte Pastef mosu ñoo dem réunion Pastef ñoom la jël fal leen ci réew mi nga lànk ñun la jant baa ngi ñi nga tëdd jàkkaarloo say bët di jooy nga ne gisoo ko yaa bon